asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali sunu waxtaan mu mel na am nañu gis ci sama vidéo bu mujj ne dama tàng, waaye nag du tàngoor, wax li ma xalaat la. te man su may wax lu ma gëm te mu am fulla, léeg-léeg danaa ci àgg xaal boo xam ne bi xëy na nit mën na cee gisu tàngoor. ndaxam moos ku xam sama vidéo yu yàgg ya 4 ba 5 at ci ginnaaw danga xam ni booba laa gënoon a tàng léegi, wala bokk booba laa gënoon a am fugg wala xarñ su ko tubaab di wax. ginnaaw bi la am luy soppiku ci nit, ndax nag loo gën di dem rek am yuy soppiku. ànd ak itam nag kuy tàng dangay tàng jëme ko koo xam ne ci saf na ko. ñi tax may wax dara safu leen, loolu laa gëm. parce que politicien nawloowul kenn ki jàkkaarloog moom di wax, parce que gëmuñu ay wax, ay jëf lañ gëm. bu waxtu wa jotee nag nga jëflanteeg ñoom la nga war a jëflanteen, foofu mooy fulla ji ak fayda ji. waaye ñoom taxuñu may wax. askan wi nga xam ni ñoom laa bokkal réew mi, ñu samay bokk, samay xarit, samay am di jàmm, samay bokk, samay góor ak jigéen, ñooñu ñoo tax may wax, ngir ñu xippi seeni bët. waaye ñoom ñële moom jaruluñu ma ko. su ma koy wax nag noonu laa ko mën a waxee. suñu waxtaan ñu tàmbalee ko ci Socé Ndiaye miin ngeen ko, dafay faral di def ay analyse. man nag waxoon naa leen ko ci jamono ba ma koy soog di déglu. wax dëgg yàlla gisoon naa pertinence ci ay waxam. waaye gis nga ay wax moom soo demee ba mujj dara desul lu dul ñenkaliku mooy boo bëggee jaar ci fu xat ngay ñenkaliku. loolu nag su xasee ba dugg ci ay wax ja dootul tegu ci yoon. loolu tubaab di wax objectivité. mooy wax joo xam ni ci yow mi koy génnee loolu nga gëm, dafay naqari nag lool. ndax loolu tubaab di wax on peut pas être juge et partie. boo xasee ba far fenn rek moom mënatuloo àtte, mënatuloo wax lu yenu maanaa. coow li nag li fi am mooy lan? mooy Jomaay Fay moom moo bëgg a ŋarale la bëgg a def. te ŋarale boobu xam nga ko, ñépp teg nañ ci seen bët. moom nee na Jomaay président ko fal. loolu la wax. ñu bare ci moom ñu bokk ak moom it loolu la ñu wax. waaye ay Jomaay président moomu, su fekkoon ne Ousmane Sonko joxewul kàddoom ñu ne Sonkoy Jomaayay Sonko, na la leer ne Jomaay président mënulaa fal. loolu moom xam nga ko xel nag. te waxoon naa ko fii ci njàlbeen ba ñuy toll ca tàngoor wu jëkk wa, ma ne ko faluñu la, Ousmane Sonko la ñu fal. te loolu laa gëmoo nit nag, wallahi loolu laa gëm ba tey ji. parce que nag coow li moom la woon nag. moom nag Socé nee na ñaari option moo am, maanaam ñaari tànn moo am. mooy nee na Pastef nangu ñoom dëkkaale, maanaam nekk ci wetu Jomaay, ànd ak coalition Jomaay. kenn ku ci ne nee na di def la mu war a def. loolu mooy nax sa bopp. coalition Jomaay falul Jomaay. loolu moom ku maandu ku nekk te wax ngir yàlla xam nga ne falul Jomaay. xuusmaa ñàpp yoo xam ne amaluñu seen bopp njëriñ, amaluñ ko réew mi, te fa ñu nekk mënuñu faa am njëriñ. ñooñu xam nga ne xel na bu desoon lu ñooñu, ma lim ci ñaar, Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré, ñooñu ku ne xam na ne Sénégal wonoon na leen ginnaaw goo xam ne jëf ko ñu gis ko. les Sénégalais n'ont pas eu confiance en ces gens-là. wóoluwuñu leen ba fi ñu toll tey lañ leen gën a wóoloo di ko. kon
du ñooñu ñoo lay fal ak ñamel na ñoom. amu ci kenn ci ñoom koo xam ni kii am nga lu mat cabine téléphonique. loolu Abdourahmane di tontu mooy day jaayug njëbur. am musuleen a am lu tolloog cabine téléphonique. su dee da ngeen yaakaar nag mën ngeen parsemer ji ci réew mi fu nekk cabine téléphonique dajale ko muy dara, da ngeen di nax seen bopp. loolu moom ala kulli xaalin lii may def nii du analyse Pastef, du analyse sénégalais la citoyen la am droit ci yëf yi ñu yor sama yëf. looloo tax ma ciy wax. kon su ngeen yaakaaree ni waa Pastef dañuy ñëw aligné ci yéen wala ñu dikk tegante mbagg après léegi mbir mi ñu xool nuñ koy doxale déedéet. loolu gëmuma ne dana am, te léegi tasaaroo dana am. parce que loolu su fekkee ne moom ngeen proposé mënul dem, bu dee dañ la ko waxloo yow soose, xamal ne ña la ko waxloo la ñu lu yenu maanaam. bi ci des mooy nga ni waa Pastef dàq Jomaay, nañ ko dàq. te da nga ne su fekkee ne loolu am na, Sonko tam aussi tam day démissionné. déedéet, Sonko moom je ne lui conseille pas ça. moom Sonko moom li ma koy conseillé mooy ne fa rëjjëral. loolu laa koy conseillé man su ma déggalee. xam naa nag duma conseillé am te xëy na sama xel doyul, waaye dama fa naan rëjj ba Jomaay jël choix def choix am. su boobaa ma xam ni kon il a choisi les autres à mon détriment. foofu laa naan rëjjëral toog fa comme premier ministre. waaw di xaar nag xaal bi ñor ñu xar ko, lu waay jël muy tranche am. ndax nag loolu bu ko deful moom mën na ko indil jafe-jafe moom Ousmane Sonko. xaw ma ndax xam na ko xamu ko, wala bokkuñu ci gis-gis ma ak moom. loolu nag su boobaa après bu ñu fekkee ne nag moom limogé na ko nag moom mu tànn nag ne dàq ngeen ma Pastef dàq naa Sonko, ay ca su boobaa nag ñu xam luy xew. foofu nag la, parce que noonu rek la il faut que yëf yi évoluer moom. li wérte wóor daal Pastef ñoom dañoo war a lànk coalition Diomaye moom. loolu moo war a mën a nekk, parce que mënul nekk aussi c'est pas compatible. c'est pas compatible du tout, mënul nekk. soit Diomaye il est dans le Pastef, ou bien aywa, parce que Diomaye a des ambitions et de vraies ambitions. et c'est légitime. loolu itam ci wàllu politique la ñu nekk, on est dans la politique politicienne. waaye nag li may daaneele mooy seen façon yooyu ak seen manière yooyu on en a assez. ñun le pays, le Sénégal, ñun Sénégal réew mi, ñun dañoo doyal ci boobu façon nag. parce que lii taxuloon ñu fal leen nag. lii taxuloon ñu fal leen. li taxoon ñu fal leen mooy liggéey réew mi. ndax nag di ndóol, indépendance ñëw ñuy ndóol. fas yéene ñun suñuy doom fas yéene ndóol, suñuy sët di ndóol. loolu nag la ñu bëgg moom mu dakk moom, ak nu mu mën a dakkee. ndax nag lekk ay desit moom wax dëgg yàlla dañ ko weesu léegi. yàgg na ci réew mi. ay nit gis ngeen ko ba tàyyi politicien di dox ci mbedd yi di ci quartier yi di séddale ay saaku ceeb ak saaku diwlin. gis ngeen ko ba tàyyi. la tàmbalee ca Senghor ba fii ñu toog politiciens yi ñoom ñooy fontoo askan wi. boobu ñu fekk na ñun ñi nga xam ne ñoo leen dénk suñu alal, ñun ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñoom ñuy defaru di defaraale seeni ñooñ. depuis 60 ans fi la ñu fekk coono bi, ginnaaw bi tubaab yi jógee dem seen yoon bàyyi ñu fi. biñ fi bàyyi itam tubaab yi ku ne xam na ko, lu ne lañ fi ba. man mii di wax ak yéen Thiès laa juddoo. régie des chemins de fer du Sénégal à quelques mètres de ma maison. ma daan foowee ji foofee ci biir chemin de fer. nga xam ni li fi tubaab yi bàyyi woon ci matériel brut ak ay machine, loolu amul woon fenn ci Afrique occidentale. amul fenn ci Afrique occidentale. muy bërëbu liggéeyukaay boo xam ni lu ne lañ fa daan liggéey, lu ne ci autorail yi nag nga xam ni régie des chemins de fer googu ku xool na mu meloon xam ni tubaab yi bàyyi nañ fi lu ne. bàyyi fi façon tabax yoo xam ni tabaxi tubaab yooyu ñoo nekk ci 10e bi ba tey. ba tey tabaxu tubaab yooyu ñooy cité Balabé, ñooy cité Pilo. mur yee ñu fa tabaxoonoon ba tey ñoo fa taxaw. luñ fa tegaat dañ koo tegaat ci kaw. Balabé moom defe naa bariwul modification.
tabax yañ fa tabaxoon ñoo fa nekk am nañu téeméeri at ak nangam ndax bi ñuy def anniversaire u régie des chemins de fer yaakaar naa 100 ans de la régie defe naa ne mi ngi bëgg am ay man boobu fekk na ma Thiès te man def naa Louga gi 30 ans 37 ans kon mi ngi bëgg a yàgg téeméeri at ak nangam ñaar téeméeri at gaar yi ngay romb daanaka yu ci bare xëy na ñàkk toppatoo am gaar yooyu tubaab yee ko fi defoon ci jamonoy saxaar gi ba tey ñi ngi taxaw taax yi ñu fi tabaxoon ci ciment Sococim bi ak yeneen yépp màbb nañu ci diggante fanweeri at yi passé Senghor ñëw di yàq Abdou Diouf ñëw mu yées Ablaye Wade ñëw mu yées ba ci Macky Sall yéen ngeen ñëw di ay ndaw ñu yaakaar ni dañuy noppalu nag fas yéene noppalu ba tey ñu fas yéene di làbbaliwaat la góor ga waxoon kañ la indépendance di jeex kañ la indépendance di jeex ndax góor ga dafa fekke jamonoy tubaab ya gis ne lu mu gàtt-gàtt yaa ngi doon lekk di naan soo bëggee faju ji ñun hôpital civil lañ doon fajo àgguñu hôpital bu mag hôpital 10e boo gaañu bu xaw a këfin yóbbu le chemin de fer amoon na dispensaire Dame Diagne ca jooja jamono rahmatullah alayhi ak madame Diop ak ñeneen ñu fa nekkoon nga xam ni boobu boo pour nga faju du dara doo fay dara du lenn looy fay nag du lenn looy fay pour faju ba tey jii nit ñi tëf faju te leen loolu nag pour nga xam ni indépendance day jeex ku ko bëgg delloo si waat la xewoon da ngay créer waat un nouveau Sénégal man nag li tax sama yaakaar di bëgg a jeex mooy foofu ngeen waroon a tàmbalee te amoon ngeen it buntub tàmbalee fa nag wax dëgg yàlla amoon ngeen buntub tàmbalee fa la nga xam ni moom ngeen fi fekkoon it ba tey mi ngi booy waxoon naa leen ko bi ñu fiy soog a tàmbali waxoon naa leen ne leen soppi jikkoy askan wii loolu mooy seen mission bu jëkk nga xam ni fit lay laaj ak njom ak fulla pour créer waat beneen Sénégal boo xam ni bii fen dafiy jóge wor dafiy jóge tricher dafiy jóge wax di weddi dafiy jóge yooyu xeeti ñaawteef yi nga xam ni jëmbat nañ ko fi ci diirub juróom benn fukki at jëm kaw créé waat beneen citoyen boo xam ne bii day xam luy patriotisme xam luy civisme xam luy don de soi xam luy respect de l'autre et de la loi loolu lañ leen créé loon ñaari at ba jëm ñetti at fi mu ne nii loolee gisaguma lu ciy tegu moo tax sama yaakaar di waaj a teggi ko parce que wax dëgg yàlla loolu moom moo doon buntu bi jikko yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jamonoy tubaab ñëpp marqué le pas nga doon def amul woon ci mbir rek mba cambal ku nekk di respecter loi bi ni nga ko war a respecter delluwaat ci tubaab yi di ñu pes sax moo ko gën lii ñu nekkee ndax nit ñi màmm nañu te kenn téyewu leen yoon amul wala boog demi mesure moo fi nekk 2 poids 2 mesures benn rigueur amu ci ku am mbokk def lu la neex ku am wéeruwaay def lu la neex ku am alal def lu la neex boo génnee ci mbedd yi di ko gis boo demee ci service yi di ko gis biir kër yi rajaxoo na transport en commun foo dem xale boo fi tudd mu yàq la lu mel na xeme boo xefee mu dóor la kurpeñ saaga yoo xam ni doo am foo koy jooyee bu fa sa njaboot daje ñu xeex lu bon mën na caa génn lii mooy réew mi sénégalais boobu nag may wax bu ngeen ko mënta créer waat loolu ñuy wax NTS def naa un nouveau type de sénégalais am na ko waxoon formule boobu nouveau type boobu tant que amuñu ko nous n'irons nulle part bu leen ko séentu avec toute la volonté du monde il faut que foofu la ñuy commencer nit ñi ñu commencer leen soppi waxoon ngeen fi ay décret fan yële ci ginnaaw décret bi nañ tegg fii bu kenn jaar fee nanga gis naa ko ci Louga gi tàmbali woon nañ ko bi ma am mbedd yi ñu ko jote def gis naa fa lu des loo xam ne lii dañ ko waroon a dindi kon defoon nañu foofu 2 poids 2 mesures di tàmbalee ci mbedd moomu nga xam ne moo jógee ci biir marché bi romb buntu kër Thierno Mountaga continuer jëm biir Serigne Louga
mbedd moomu gis naa lañ fa jot a def ay déguerpissement waaye déguerpissement ba gis naa ca yu ca des biir marché bi lépp dañ ko waroon a déguerpir bañ ci def benn sentiment waaye su boobaa kenn ku ci nekk da nga ci gis sa bopp mais boo fekkee ne dangaa déloger kii bàyyi ka ca des la nga war a def defoo ko kon yooyu la ñu wax ne tànk mi ngi am ci réew mi la ñu war a am duñ ko am développement mënul a nekk te rigueur amul discipline amul justice amul abnégation l'esprit de sacrifice te loolu lañ leen waxoon ngeen tabaxal ñu ko ci suñu citoyen yi te loolu nguur rek moo ko sañ a tantaane man citoyen sañu ma ne nit ki yemal fii mënuma ko sama yëf sama kër sax boo moytul ñu jalgati ci samay àq waaye buur mën naa taxaw teg ci yat wu dëgër këng kenn ku ci nekk ñu jaarloo la fa nga la war a jaarloo waaye bu fekkee ne da ngay def politique politicienne dëkk boo dem am na ñoo fa ragal wala am na ñoo fa rus wala am na ñoo fa joxub cër pour lan foofu muy tegoo 2 poids 2 mesures kii nga def ko la neex ka ca des nga sañ ko ngay daw ay coowam wala këfinam loolu moom laa mënta comprendre kon li ma gis dalul sama xel ku mu dal sa xel nag am nga ci plein droit bugguma déggit nag wax naa ko ba tàyyi bu ma kenn ne 2 at kenn mënu cee def dara 2 at mën nañ cee poser ay acte ci ku ko nar laa wax Chine mi ngeen di wax nag bu ma comparé Chine ay nit dong lañ ay nit dong lañu loi yi fa am ay nit a ko tëral bi ma ko waxee sànq gis naa ko commenté waaye ma bàyyil ko ca d'accord waaye li ma gëm mooy chinois yi duñu ay jinne duñu ay rab duñu ay malaaka ay nit lañu dañoo am jom am fulla ak fayda jël réew ma teg ko ci loxo yi ñoo xam ne ñi ak lu mën a xew moom ñu ngay liggéey réew ma moom te citoyens yi bàyyiwuñu leen ñu màmm nekk ci seen bopp lu neex waay def lu neex waay wax parce que coow lee fi bari rek nit warut a am liberté baatu liberté sénégalais ci raw libertinage lay mujjee soo koy bàyyeeg boppam muy màmm kon faaw ñu traité nit ñi yemale leen kenn ku ci nekk fi nga war a yem te loolu mooy tàmbalikaay yu defaram réew ñii gisoo guma ñu def ko ndax boobaak léegi maa ngi koy wax di ko répété kenn ku ci nekkit ña ngi koy wax di ko répété te gisaguñu ñu jeté jalon yi ci wet googu nit ñi ba tey ñu ngi ci lu leen neex internet bii ngeen di wax mënu leen koo changé loi bi ngeen ci mën a def it kon da ngeen koy commencé ci seen bopp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.